ngir dooleel liggéey bi dooleel seen émission Fajtal ci alxuraan ak sunna ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne. اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi dellu siwaat di indi rek ci wàllu wërsëg ak wàllu déggoog yàlla jubóog yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam li ñu leen ci jox nag bari na mais su ngeen gisee ñuy jox yu bari kenn ku ci nekk dina am lu ko intéressé lu yomb ci moom te benn boo ci jël rek insha allahu boo ko jëfandikoo ñun nag duñ maye yàlla mooy maye na ngeen gëm ni ñun duñu ay mayekat yàlla mooy maye sooy ñaan nga ñaan yàlla mu may la fa tabarakallahu tey nag dañuy jël mbir moo xam ni la ko tax a jóg képp koo xam ne da nga bëgg a am cofeel sa diggante ak sa boroom subhanahu wa taala nga am cofeel sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga am fatxul akbar fi jamii al afaq aw fi jamii al anwa min umuri dunia aw al afaq min afaq al aalam nga xam ni yàlla da nga am cofeel sa diggante ak sa boroom subhanahu wa taala da nga am cofeel sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana la defal ak ubbi gu mag nag ubbi nag mooy nit la koo xam ne lépp lu mu dugg rek bu ci duggee yàlla wutal ko ca bunt moo xam côté wërsëg moo xam côté liggéey moo xam côté jàng moo xam côté tourisme yaa xam moo xam côté commerce ak bu mënti doon rek su la ci yàlla ubbee rek loo dugg rek da nga ciy daal di am ndam te yàlla du la jéppi ala kulli xaal sax même mën na am yuy xew ci jamono yàlla mën na la ko déey mais nag dañu bëgg nag képp ku xam ne yaa ngi koy jëfandikoo na téye làmmiñam bu mu nekk lu mu gis rek wax ko ndax yàlla bëggul loolu kon lan ngay jël da ngay jël audu billahi min alsheytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim rabbi qad aataytani min almulk wa allamtani min tawili alahadith fatira alsamawati wal ard anta wali fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alxiqni bisalihin ñaata yoon nga koy def 33 fanweeri yoon ak ñetti yoon muy jàlla 33 mi ngi ci suratu yusuf ndax ñaan gi yonte yàlla yusuf moo ko doon ñaan boroomam subhanahu wa taala muy ab yonent léegi nag soo ko defee da nga am cofeel sa digganteeg yàlla di nga am cofeel sa diggante ak yonent bi di nga am fatxu te fatxu mooy ubbeeku da ngay ubbeeku lépp loo dugg rek yàlla daf la ciy teel a defal ndam mooy lu munti doon nag te itam yàlla mën na la xamal ay gox mën na la xamal ay secret yoo xam ne wante nag ñu ngi ñaan yàlla képp ku nekk noonu bu mu doon kuy nettalikat lu dul balaa wax rek na wax ngir farata léegi lan la ciy teg ci ma indiwaat beneen wayu burdu daa ila llahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin gayra munfasimi daa ila llahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin gayra munfasimi moom mooy ànd ak rabbi qad aataytani min almulki wa allamtani min taawili alahadisi fatira alsamawati wal ard anta wali fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alxiqni bisalihin aaya bi nag ku ko bëgg yaa ngi koy fekk ci suratu yusufa aaya 100 ba 101 diggante fi 100 jeexe ba 101 di jeex diggante boobu foofu la aaya bi nekk kon 101 ci 100 ak 101 ci diggante yusufa foofu la aaya bi nekk ñaar yooyu ñoo ko seq ñaari numéro yi fu 100 jeexe rek nga ñëw ba ci 101 foofu la mooy aaya bi rabbi qad aataytani min almulki wa allamtani min tawili alahadisi fatira alsamawati wal ard anta waliyu fi dunia wal axira tawaffani musliman wa alxiqni bisalihin kooku yonent yàlla yusufa moo ko doon ñaan te képp ku ci ñaan da nga am cofeel sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala da nga am sa cofeel sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga am ak ubbeeku ci wàllu adduna ba tabarakallahu lépp loo bëgg nit war koo am teraanga dina la yomb lool mu ànd ak daa ila llahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi hablin gayra munfasimi tabarakallahu kon
yaakaar naa ni lii ma wax nii yenn saa yi sax am ñu la ni daal da nga xaw a bar dafa mel ne te kat pourtant maa ngi yeexantalu pour bëgg nit ñi xam ko xam goo xam ni mais nag bu dee aaya bi moom xam ngeen sóoratu Yuusuf boo demee 100 ba 101 foofu la aaya bi nekk bu dee way wi mi ngi ci burdu su ko defee mooy daa oote ne ilallahi jëme ci yàlla moom yonent bi fal mustamsikoona ñi nga xam ne dañu jàpp bihi ci yonent bi ñoom day mustamsikoona bi hablin jàpp nañu ci buum goo xam ne xayra munfasimi buum la goo xam ne du dagg mukk te itam suñ ci jàppee du toqi ndax li feeg yaa ngi jëfandikoo alquran ak sunna da ngay sawar da ngay baax da ngay yaatu da ngay muñ bépp natt bu la yàlla teg ci àddina te itam da ngay éene jullit yëpp jàmm kon kooku ku ci dund waxuma sax jullit mais képp kuy doomu aadama sax da nga koy éene jàmm fa tabarakallahu kon mbokk yi suñ bëggee jubóog yàlla jubóog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am wërsëgu àddina ëllëg ñu dëkk ak yàlla ca jannatul firdaws nañu sax ci lii yàlla nañ ko yàlla nangul te du tee itam nag da nga am information boo xam ni information bi kaw lay jóge kan moo la koy jox moo xam yàlla mooy joxe ordre moo xam mu jox ko malaaka moo xam mu jox ko leneen moo xam mu wax ak sa xel yow yàlla ndax yàlla dafay wax xelu doomu aadama bëttu yàlla lu mu wax ak ci yow sa xel rek ala kulli xaal loola xaqiqa lay doon kon ku ko bëgg na nga ci sax ala kulli xaal daa ko am insha allah kon yàlla na yàlla jàppale ñu kon defe naa ni lii lañ leen doon dig su fekkente ni nag am ngeen lenn lu ngeen ci laaj su ngeen ñu oowee yàlla dana dogal bu fekkee jàmm yàlla ñu mën leen ci gën di leeral kon ñu ngi leen di tàggu insha allah ba beneen daje asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh